Cheikh Ibrahima Fall amul morom sàkk na mbër yu roy ci moom leeral na penkoom ak sowom lu yàq dootu ñux-ñuxi la dalee Ndar ba ca Dakar jàll gannaaw yoonu saxaar mbër mu fi rëy banu naan la kaar Cheikh Ibrahima Fall ngay laaji pexe Ndar la ko doomi Maam Jaara may leeral na bopp Jaara tey waykat wa Cheikh Samba Jaara Mbay Cheikh Ibrahima Fall a tax dënam mbay bëx-bëxi mu ak jóg fa ak si mband faawal jàpp fa doomi Ngoone faawal def ko ne lamp bu nu taawal tey ngin ngi new moo fay fexe leeram nga sar baak si kees ku ñëw mu duy la ba nga fees luy nit ku ñuul ak nit ku xees ñëppi bawoo fa ngaay mexe Sëriñ Bamba ñëw Jurbel Cheikh Ibra ñëw gàddaay këram yetta du daw guddeeg bëccëg ñam ya di ñëw ba Sëriñ Bamba xëy sàkk pexe mboolem murit yépp gëlëm kenn xamatul kuy sëriñam ku ne ne ngi ja daal di dem àdduna séppi jëx-jëxi jërë ngeen jëfati bokk yi ñoo ngi nuyu ñëpp ñoo ngi leen di jaare ñoo ngi leen di baalu àq bu baax a baax nuyu bi ñu ci jiital Baye Jili Fall mi ak Serigne Fallou mu baax mi Serigne Fallou Fall ak mboolem taalibe yi maanaam ñun war nañoo sant bu baax a baax li tax ñu war a sant bu baax a baax mooy bayt yi ma doon yëkkati rek ca maam Moussa Ka taalif ko te yoonu murit yépp xam ne maam Moussa Ka ku nekk xamoon ne kii wàlliyub suñu borom la moo taalif bay yi ci maam Cheikh Ibrahima Fall di ca wax lu yéeme loolu mu ciy wax mooy ba fi ko tedd ki jógee ñibbi àjjana moo tax da ngay mboole murit yëpp gëlëm kenn xamatul kuy sëriñam ku ne ne ngéeja daal di dem àdduna sëpp yi jax-jaxi daan ne Cheikh Ibrahima moom mooy ci Modou Moustapha Cheikh Modou Moustapha Mbacké ngir xam ne yor na listifa mag ña ñëpp dem moom mu ne fa nañ jàngat wax jooju mag ña ñëpp dem moom mu ne fa ku nekk da ngaa demoon di xaalis sa yëfi bopp nee na mag ña ñëpp dem moom mu ne fa mësula tuxoo ko yox-yoxi ba xëy na wuy jib sangam Tuubaa la toggee woon añam Seex Bamba ko jiitaloo ñoñam diggante bépp ga ak guy texe diggante bépp ga ak guy texe bépp ga mooy fi ku tedd ki tëdd tey ci Tuubaa ak guy texe gi nekk ci biir armeel yi kon boo liggéey yowal xiyaam léegi laa koy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall mboolem kuy taalibe murit maam Cheikh Ibrahima Fall borom Tuubaa moom lay laaj taalibe yi sëñ Bamba ko jiitaloo ñooñam diggante bépp ga ak guy texe kon ca foofa la lañ koy jébbale kon ñun war nañoo sant baax a baax a baax a baax ba nu àndeek moom lam te teg mooy ma ngay janoog tooli dërëm meññet ma gën junniy dërëm gis na lu weesu ma bëtam am na lu raw lam doon fexe daan na jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall lamp bi Cheikh Bamba taal leeral nga àdduna yaay kamaal yàlla na nga doon lay bërëxe noonu la ko sante maam Seynabou Ndiaye mi waral bis bii ñu koy màggal dana ko jaaraama ndey Seynabou Ndiaye li maam soxna jaara yor di ko jaay yaa ko mosal waa njare Ndiaye saw ŋàññu rot na yaa texe maam Seynabou Ndiaye maam Cheikh Ibrahima Fall maam Saliou Fall
ba mu leen amee maam Seynabou Ndiaye da doon liggéeyal borom Touba da ko doon yeesalal ay yéreem loolu ñu bari am na ñu doon wax ci jamono sax di ci wax loo xam ne lu yéema la waaye maam Seynabou Ndiaye ci boppam ku tedd ki di Xaadimul Moustapha nee na bi mu gisee maam Seynabou da ne maam Cheikh Rafal mënut a ñàkk bañ a mel nii ndax passif bi xam naa fi mu ko jëlee ci waajuram la ko jëlee muy maam Seynabou Ndiaye kon màggal gii nga xam ne Cheikh Modou Ablaye Fall yàlla na suñ borom yokk ay leeram mu dimbali ñu ba nu mën cee tàbbal suñu ñaq mbaa ñu mën cee jëf kon war nañoo sant yàlla bu baax a baax te loolu lépp Cheikh Modou Ablaye la kon yàlla na suñ borom yokk ay leeram ñoo ngi wax daal ne ñun war nañoo sant bu baax war nañoo sant bu baax a baax ndax maam Cheikh Ibrahima Fall day ku tedd ki borom Touba da ko doon bëggee da daan yóbbu borom Touba sax ci àll moom maam Cheikh Ibrahima Fall kon bu nu àndeek ay sëtam Serigne Cheikh Bintu mi nga xam ne moo taxawee màggal gi ba fi waajuram bawoo ba léegi daa gën a yokk waaye dara wàññikuwu ci dafa gën a yokk taxaw na ci pëste bu yéeme gën naa yokk ba ñëpp xam ne yokk na ak mboolem ay rakkam ak Baye Jili Fall mii ñoom liggéeyal Serigne Touba rek mooy seen yitte te liggéeyal Serigne Touba mooy jaamu yàlla loolu sëñ Mountakha wax na ko ñëpp dégg ko nanu liggéeyal Serigne Touba jaamoo ko yàlla jaamu yàlla liggéeyal ko Serigne Touba loolu lu yéeme la wax jooju nañ ko jàngataat bu baax kon nañ gën a takkaat suñuy laxasaay bu baax a baax gën a góorgóorlu te xam ne ñun dañoo daj lambuwun de dañoo daj ndax fi nu dal di maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootam gi waa këram ñii kon ñun dañoo daj kon war nañoo dalal suñuy xel bu baax a baax war nañoo dalal suñuy xel bu baax a baax jërë ngeen jëf kon ñoo ngi wàcc foofu kàddu yi rek ñaan bàyyi ji suñu borom yàggal ko suñu kanam lool barke maam Cheikh Ibrahima Fall te wéral ko jërëjëf. subillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba jërëjëfati Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëfati Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall asalaamaaleykum wa rahmatullah suñu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax di tàmbali ci siyaar bi Serigne Jili Fall mi sunu xarit sunu sëriñ sunu lépp ñaan yàlla sunu borom yàggal ko fi lool ci barke borom Touba naa la lim fas yéene liggéeyal maam ju tedd ja sunu borom may ko ci kàttan ak ndam ci barke Cheikhul Khadim ñoo ngi siyaar mbokki taalibe yi fi teew yëpp nag xëy na lii day digal rek waaye mënuñu wax sax ci biir mbooloo waaye nag dañ ci tuub bu baax a baax a baax di rafetlu taxawaay bi ak bis bi nga xamee ni bisu maam Seynabou Ndiaye di soxna su tedd di bis bu tedd ñu ñëw taxawee ko fi ànd kook moom kon dañuy ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi ñu yàgg ko fekk yàgg koo ànd ak moom yàgg ànd ak moom ci liggéey bi wax dëgg yàlla sunum xel dal na waaw sunu yaakaar gën naa dooleeku baax tamit ndax bis bu toll ni bis bii képp ku la ci boole fas yéene la mu ci def ànd kook yow ma ngi lay dimbali ndax kat bu ko neexoon la mu ci bëgg a def lépp mën na ko caa def te du ko wàññi dara waaye nag képp ku mu ci woo rek fas na la yéene dimbali kon nag nañ gën a yokk pas-pas bi gën a yokk passif bu baax gën a taxaw te xam ne liggéeyal sëriñ bi rek am solo waaw ndax maam Cheikh Ibrahima li mu rawee jaam yàlla yi du leen lu may nangoo jëf rek ci loolu rek ci leen rawee kon nag moom mii tamit ci tànk yooyu rek ci la ne te loolu la ànd ak képp ku ma àndal ko ne tamit ci loolu rek la fas yéene ànd ak yow kon nag ñu ngi soññi ñëpp di gën a góorgóorlu lu baax tamit di jaajëfal mbokki taalib yi fi teew ak seen addi yi ñu fi jot a teewal ko ci jëmmam ji kon ñu ngi ñaan yàlla suñu borom ñu yàgg fee ñëw yàgg ko fee teew yàgg ko fee fekk te ñu yàgg ànd ak moom ci liggéey bi waaw ñu ngi sant mbokki taalibe yëpp daal wax dëgg yàlla lu mu yàgg daal duyut ñoo ngi koy ñaanal suñu borom gën ko fee yàggal lool waaw ndax yàggam suñu njëriñ la waaw ndax liggéey bi yombul te ku la ciy boole dalaa bëgg a dimbali waaw kon nag te fasul yéene def leen taan du ko mbokki taalibe yi kon loolu moom dañ ko war a ñaanal mu yàgg fi moom sëñ Jili mi toog yàgg fi lool waaw ak mboolem waa Cheikh Abdoulaye Fall ñëpp suñu borom yàggal leen fi waaw wax dëgg yàlla taxawaay bi rafet na lool waaw taxawaay bi rafet na te moom mii gis nañ doxalinam tamit ci kër Cheikh Ibra kon nag dañ koy ñaanal liy bëgg-bëggam lay yéenam lay mébitam lépp suñu borom àggaleel ko ñoo ngi koy ñaan ci doole sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi seen taxawaay rafet na wax
dëgg yàlla ndax bis bi ñëwee tamit ñoom ñëpp dañoo bàyyi seen yitte dikk teew fas yéene tasaare liggéey bi kon nag ñu ngi leen di jaajëfal yéen it yal na yàlla yokk leen ba ngeen yëg ko doole sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra wax na jërëjëf jëf mbokk yi nga xamante ni yéen ànd ak ñun ci Rafetal TV nuyuwaat nañ leen bu baax a baax ziar leen ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm am mbégte ak contentement bu baax a baax ñëw àndaat ak yéen nekk ci ñu woowee Ndar Fall ñu waan waaye ñu di Fall tey ji nag la màggalug maam Seynabou Ndiaye gi nga xamante ni dañu koy amal at mu nekk ci waxtu wi ren nag ñu fas yéene ko amal ñu nekk fii ci Jannatul Mahwa toog ak Serigne Djily Fall ginnaaw buñ ko nuyoo ziar ko rek ñuy sàkk ci moom ay kàddu barke ci bis bi ak auzu billahi mina shaytaani bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di siyaare te di leen nuyu di amaan mbégte lool nag fekk bis bii di ñaan ñu daje seen ngërëmul sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall ginnaaw nuyoo beeg siyaar bi dañuy ñaanal sëriñ Mouhamadul Mountakha ñaan sa borom yàggal ko fi tam ànd ak wér di ñaanal sëriñ am di Moodu Mbend mi fi toog jotaay bi Cheikh Ibrahima Fall ñaan sa borom yàggal ko fi tam ànd ak wér di ñaanal sëriñ Mortala mi fi xalifab sëñ Ablaye Fall Ndar ñaan sa borom yàggal ko fi di ñaanal sëriñ Cheikh Bintu Fall mi xalifab Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar ñaan sa borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér mboolem njaboot gi sëriñ bi ñu ngi sant bu baax ci nuyoo bi ak taxawaay bu rafet bi tey jii nag ni nga ko waxee muy bis boo xam ne day bis bu am solo si lislaam rawatina ak yoonu murit rawatina kër Cheikh Ibra Fall di bisub soxna Seynabou Ndiaye di soxna su tedd su baax lool te sama borom mayeen ko ay may yu yaatu meññ du ne kan mooy waajuru Cheikh Ibrahima Fall ñu ni soxna Seynabou Ndiaye rek loolu rek doy naa yem bis bii nag di bis boo xam ne sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar ñu ngi ñaan sama borom dolli yërmandeem ak i njëggalam ak i xéwalam fa mu tëdd moo ko doon taxawee si ndigalul ay kilifaam ndigalul Serigne Saliou ak mboolem ñi ko jiitu moo ko daan taxawee fii si pencum yi di pencum Ndar Fall nga xam ne sëñ Saliou moo ko joxoon barab bi joxoon ko kër yi mu koy woote fii si jannatu bis bi ren ji mooy bis boo xam ni li yellay bis bi mooy soxna Seynabou Ndiaye mooy sant soxna Jaara Buso sëñ Modou Abdoulaye Fall mu baax ma daan wax ni ñun kat amuñu bis waaye nag soxna Seynabou Ndiaye sañ naa sant soxna Jaara Buso loolu it mooy lu mat a bàyyi xel ndax ñun Baye Fall kër Cheikh Ibra Fall sëñ Tuubaa moo ñu moom dama mos a dégg kàddu yu am solo kilifa gu baax gu tedd lool wax ko daal ni kër Cheikh Ibra Fall de ñu ngi leen di nawee si jëf waaye deesu leen nawee mukk si wax loolu nag day kàddu yu am solo lool te foofu rek lanu nekk muy jëfe ndigal bàyyi tere nangu ndigal ndax sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar mu baax ma daan wax ni mbañum kër sëñ Bàmba day xamu ko lu dul ki fi nekkal sëñ Touba war a digle te diglewul nee na mbañum kër Cheikh Ibrahima Fall nag du lenn lu dul ki fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall ndigal jógee kër sëñ Bàmba ñëw jëfewu ko nee na ñaari mbañ yooyu daal la xam si yoon te ko xam Baye Fall nag xam ni si ndigal rek la tënku ak si kilifteef ak di tënku si ndigal waxtu wu nekk rek bis biit day bis boo xam ni bis bu am solo la ndax bis bi li tax mu am solo fi mu ne mboolem ëtti kër Cheikh Ibrahima Fall yëpp a ngi fi ndax day bis boo xam ni soxna Seynabou Ndiaye benn bis la am muy bis bii sëñ Modou Abdoulaye baaxam ak yaatoom ak yéene ñëpp aw yiw moo waral mu woote ko fii Touba
waaye mënoon na koo woote njare mënoon na koo woote njare wàqi mënoon na ko woote njaarim mënoon na ko woote feneen fu mu ko woote woon nit ñi fekk ko waaye maa ngi wax ni daal na ko ñëpp ñaanal moom Cheikh Mouhamadou Abdoulahi ndax day jëmu ju tedd ju baax joo xam ni aw yiw ak i xéwal rek la yéene ñëpp kon nag ñu ngi ñaan sa borom doole ñu ko fayal ndax bis bii lu si waay def ba lu si waay man moom nga ko defal ndax ku si jariñu rek moom moo tax kon nag ñu ngi wàcc foofu kàddu yi di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan ñu fekkee ko ay ati at di sant mboolem taalibe yi ak mboolem dëkkandoo yi ak mboolem kilifa yëpp di ñaan sa borom doole leen a tax bu baax di sant sëñ Baye Sang Touré mi ak sëñ Jaabi ak sëñ Fallou ak sëñ Lamine mi di jëwrinu taalibe yi ak sëñ Maam Torna mi nga xam ni bi ñëwagul moo nu fi nekkal ba fi mu ne ñu ngi leen di sant nag waa Rafetal TV gi ak Bawol Info ñu ngi leen di sant di leen ñaanal ba du leen ñëwatee waxtu ne fa ñu dégg télé yi ñu dégg leen fa ñu ngi wàcc foofu kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen ñuy topp ci Rafetal ak yi ñu topp ci Bawol Info macha allah kàddu yooyu moo jógee ci Serigne Djily Fall kon wéy leen ñu topp xamante ni tukki yéen rek bu soobee yàlla dinañ leen ko dégtal ànd ko ak yéen kon wéy leen di ànd ak ñun jërëjëf.